mission bu am solo muy wàllu ngun-ngun nag defe naa ni moom defe naa naan kataate yow ma ko gën a xam mu nekk originaire des tropiques de l'ancien monde tey ñu ngi koy am si tous les pays tropicaux waaw fépp nga xam ne daal dafa réew yu tàng en général yëpp presque am nañ ko yomb na fa li ñu koy jëkk recommandé nag mooy fièvre koo xam ne da nga am tàngooru yaram am grippe ko indi wala leneen indi ko jëlal xob bu tooy bi rek nga def ko infusion boo dee benn loxo ba ngëpp rek genn wàll kaas ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga naan si kàttanu yàlla daf lay dimbali wàcce loolu ñu naan tàngoor yaram muy fièvre soo amee ballonnement mooy biir bi def ngelaw di jooy di xuli da nga koy def infusion mais da nga koy boole xobu karasol da ngay cof si ngun bi tuuti cof si karasol bi tuuti boole leen def ko si kaas ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga naan soo koy def saa yoo lekkee si kàttanu yàlla dafay dindi ballonnement yooyu ak ngelaw li si biir bi ak sab bi biir bi sab antispasmodique la boo amee ay douleur musculaire crampe yeeg yooyu nga xam dafay jàpp muscle yi surtout nga yab na sportif yi boo ko dee jël si kàttanu yàlla def ko infusion di ko naan dafay dindi loolu crampe yi dal estomac am na bu sonnee wala ñu xiif seen biir day métti bay crampe mel ni sit yi dafay wañaaroo kooku ngun si gaaw def ko infusion rek bala ngay lekk toujours nga koy jiital nag nga naan si genn kaas si kàttanu yàlla boo si tegee lekk doo am benn problème ñi am feebaru saxal ba ñu wax njàmmataan wala it ñu am ay jafe-jafe pour nooyi les voies respiratoires di am jafe-jafe bu ñu nooyi mu diis wala muy fatt nañ ko def infusion mais xob bi ñuy wax thym xobu thym lañ koy booleel soo jëlee ñaari xob rek jaxase ko boo tibee soxla ba mu fees da nga koy baxal si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya saa yoo lekkee ma ngi siy def tuuti lem bala nga koy naan si kàttanu yàlla loolu moom ñi am jafe-jafe pour nooyi wala di gaaw a sonn di essoufflé wu buñ ko dee yàlla daf leen di dimbali. baax na si migraine muy bopp buy metti da nga ko def infusion di ko naan aussi benn ngëpp si genn wàll kaas ndox bu tàng boo amee migraine boobu di ko jël si kàttanu yàlla daf lay dimbali boo amee insomnie aussi sa nelaw jafe del jël ngóobu loxo di ko infuser si ndox mu tàng yàlla mën na dimbali mu dimbali si loolu. aphrodisiaque nag la bu doy waar d'ailleurs nit mos na ma woo ne ma daal dañ ma takk xala fekk ma doon dem si soxnaam su bees man ko est-ce que xala la sëñ bi mais bi ma waxee symptômes yëpp rek xam naa ne rek stress ko jàpp ak xëy na xaw a tiit ndax li muy soog a dem si seet bi man ko daal wutal moom lu ñuy wax ngun ko yóbbaale ko rek xool ba xam boo demee ba jiyee mbir mi rek jokko war a am jël ngëpp rek nga def si genn wàll kaas ndox bu tàng bàyyi mu naan waaye daal nee na ma ba mu ko defee nee na bu doon xale yi dañ na de ma ne ko du woon xale stress la woon rek da ngaa xawoon a ragal mais jàmbaree jam guy boo bëggee nag mu efficace dëgg da nga koy boole ak persil waaw ngun ak persil moom baax na si borom sedd boo ko defee infusion di ko naan daal si kàttanu yàlla koo bëri la yaay daan